daf la laaj màggal gi lan moo ko waral quoi lan moo sabab màggal gi. après yow nga indil ko say argument teg ko. foofu da ngeen di del ñun dañuy delluwaat ci sant leen ma dolli leen boobu noonu. sant leen ma dolli leen. waaw gis nga même tuuti gis nga nit. ku liggéey bisaa bi ngay jamono est-ce que mu ñëwee moo baax. gis nga nit ku liggéeyal yàlla. ba am martaba ci yàlla. ba am daraja ci yàlla. rek moom moo mën lii moom moo mën a woote màggal gi mbooloo bu toll nii ñëw di ko santale boroomam. mooy la in shakartum lakum la azidan lakum boobu noonu. gis nga nit ku liggéeyalul yàlla. jëfaloo dara yàlla lii mënoo ko am. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa liggéeyal yàlla. ba sunu borom darajeel ko bisam bu sell bii nii. ay doomi aadama di jóge. ok léegi taxawal ay vol. waa taxawal foofu. waa ñëwal. Babacar xaaral taxawal foofu. salaamaaleykum. nga ne sëriñ bi. Fall bu Sonko tëjee sa micro ngir yàlla. fayal sa micro. kenn di wax da nga tëj sa micro après su paree nga ñëw dégg nga. da nga ne sëriñ bi lu mu am. waaw baax na waaw ok. maanaam màggal bi sëriñ bi liggéeyal yàlla ba yàlla ñu ko loolu nga wax. waaw. ok. saxaaba yi. liggéeyal lañ yàlla wala déet. saxaaba yi. waaw. saxaaba yi dañ loolu du question Alpha. question la dama lay laaj question la kay. saxaaba yi liggéeyal nañ yàlla wala liggéeyalul ñu yàlla waa ahlu badrin ngay laaj ñi def xasootu xundut xasootu uxut def xasootu. ok léegi saxaaba yi ak sëñ bi kan moo gën a. waaw dama bëgg a ñëw saxaaba yi ak sëñ bi kan moo gën a liggéeyal yàlla. bokkul. non dama la posé question. dama la posé. waa da nga may déglu. question bi c'est simple non question bi c'est simple. saxaaba yi ak sëriñ bi kan moo gën a liggéeyal yàlla. xam nga boo posé question. boo posé question. da ngay may ñu faram fàcceel la ko mais doo posé question ne yow après dan lay tontu subito li nga bëgg a dégg may ñu faram fàcceel la ko. sama mbokk italien la quoi subito macha allah léegi dama bëgg a xam. wala saxaaba yi affaire dafa yomb nga tontu boobu. seen saxaaba yi ak yonente bi ak Serigne Touba ñan ñoo gën a liggéeyal yàlla. question bi boo ci amee jiixi jaaxa rek sawaay jiitu ma jaaxal de. sawaay. sawaay. du benn. non dama la laaj doo tontu question bi si tabale. saxaaba ak Serigne Touba kan moo gën a ñan ñoo gën a liggéeyal yàlla. waaw da nga laaj da nga may déglu. Bamba yonent yi ak Sëñ Tuubaa ñan ñoo gën a liggéeyal yàlla. waaw yow wuy ma may ma tontu ci kii wu alpha bi waaw doo question la de doo question la. question parce que nu ngay tontee question alpha bi moo tax mu posé la question bi. waaw xaaral rek gis nga saxaaba yi jihaad bi doon jihaad. ak sëriñ bi jihaad bi mu doon mission bi mu doon dox du sax benn. sëriñ bi révolution pacifique la ñëwee. révolution pacifique. révolution pacifique la ñëwee. léegi révolution pacifique ak révolution jaasi ban moo gën a ëpp tiyaaba. ban moo ëpp. tiyaaba. mission yi du benn jamono yi du benn. jamono jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu loolu la laajoon. c'est parce que jamonoy xulafaa rachidin ngay wax saxaaba yi. jamono jooju mais loolu du question bi sëñ bi est la ñëpp xam nañ ne loolu du question. dafa simple de. boo question ak a simple te yomb. saxaaba yi ak Serigne Touba kan moo gën a liggéeyal yàlla ñan ñoo gën a liggéeyal yàlla. sama question bi barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Serigne Touba moo leen gën a liggéeyal yàlla téeméeri junni yoon. waaw loolu man maa ko wax. ok. Sëñ Touba li mu liggéey moo gën saxaaba yi lu ñu liggéey fuuf loolu nga wax n'est-ce pas. waaw. ok léegi nag da ngay déglu soo dégloo après léegi Cheikh bi dina la indil ay leeral yu leen naan su fekkee ne yow dañ laa indil dëgg di nga jël n'est-ce pas. man waa ñëw leen Alpha yow laa déglu de. incha allah waa léegi déglu Cheikh bi dina la wax bismillah. léegi li ma bëgg a wax mooy. archive yi nga xam ne mboolem Sénégalais ci histoire Sénégal ci la ñuy dellu. Iba Der rek ñeneen ak ñeneen ci la ñuy dellu. Paul Marty lu mu bind David Robinson ci loolu la ñuy dellu. parce que amul benn Sénégalais boo xam ne bind na archive tamit archive yëpp tubaab la ko bind.
amul benn yoon ci archive yi buñ ne sëriñ bi luñ ko jàppee moom mooy dañoo tere nit ñi jaamu yàlla mu résister déedéet sëriñ bi bañ koy jàpp Alaaji Maalik kenn jàpp ko te amoon na jàkkaam mu ngi doon julli te amoon na daaraam sëriñ bañ koy jàpp exemple laa lay jox ci mag ñu xam Papa Baye Niass Ablaye Niass mu ngi woon ak jàkkaam di julli kenn terewu woon jaamu yàlla sëriñ bañ koy jàpp ñoom ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu dul jeex amoon nañu seeni jàkk ñu ngi daan julli Mouhamad Xaame Ba ak ñeneen ak ñeneen ñëpp am nañ seen jàkk ñu ngi daan julli comme sëriñ bi luñ ko jàppee du woon cause diine nekkul woon dañoo tere nit ñi jaamu yàlla ñu jàpp ko sëriñ bi ci mbooloo bu mu yoroon mu topp ko tubaab bi ragal ni mbooloo bu bëri bii ci politique bu tubaab bi doon def tubaab bi bëgg a tas mbooloo boobu mu résister ci la ko tubaab bi jàppee comme sëriñ bi nekkul cause diine moo tax ñu jàpp ko. ragal loolu fee. waaw léegi ma ñëw. déglu ma la. waaw ñëw waaw. saxaaba yi seen jaloore yëpp cause diine la. Badar lan la cause bi diine la. Uhud cause bi lan la diine la. Bilaal bañ koy diri ci mbedd Màkka yi ci naaj bu tàng jër deram di xolleeku mu naan ahadun ahad yow sa sëriñ bañ dammul sa sëriñ Sëriñ Tuubaa bañ tubaab bi dammuñu sax bañam Bilaal ci mbedd tali Màkka yi lañ ko diri yu tàng jër der bi di xolleeku mu naan ahadun ahad Boubacar teel sa micro sa sëriñ bañ dammul ci moom sa sëriñ bañam dammul sa sëriñ daram deret génnul ci moom sa sëriñ xoosuwul ngir lislaam xoosu def ko ngir lislaam Abdullah ibn Mas'ud fa mu toogee keroog ci kaaba gi di jàng ar-Rahman lañ ñëw dagg ñaari noppam saxaaba boobee Ammar ibn Yaasir dañ ko téye tëral ñaari waajuram door ko ba mu xam tëral ñaari waajuram rey ko seen kanam muy gis Xabbaab ibn Arab ab tëgg la woon dañ ko fekk bool bu muy tëggee tàng jër bi teg ko ci lex bi topp ko ñii seen deret moo tuuru ndax lislaam Salmaanul Farisi ay ati at muy wër di xool yonente bi nga xam ne moom la ñu waxoon ci bible bi kan la mu koy wër ay ati at coono bu nekk mu daj ko dem ba nekk ab booy nangoo nekk booyu nit pour rek jàpp ni dëkk ba mu nekk fa booy yonente bi foofu lay ñëw bu ñëwee fekk ko foofu mu daal di koy gëm yàlla tagg leen ci alquran ne wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaara walladina tabauhum bi ixsaan radiallahu anhum wa radu anhu yàlla mu ne saxaaba yi nga xam ne ñoo gàddaay jóge Màkka ak saxaaba yi fekk Madina ak saxaaba yi ñëw seeni ginnaaw ñoom ñëpp yàlla gërëm na leen yàlla tagg leen ci alquran ne rijaalun sadaqu maahadula ay jullit yoo xam ne ay nit yoo xam ne dañoo gëm dañoo nangu dañoo dëggal kóllëre bu ñu amantoon ak yàlla sa waay saxaaba yi ba ñuy dund la yàlla ne ñu ngi aljanna mu ne yaa ahla badrin i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum yéen ñu demoon badr def leen la leen neex jéggal naa leen sa sëriñ fan la ko yàlla jéggalee alquran waaw léegi saxaaba yi waaw Alpha yow suufu garab déglu ma saxaaba yi doon jaay suufu garab déglu ma maa ngi doon saxaaba yi doon jaay suufu garab ay milliers wu personnes yàlla lu mu wax laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara yàlla mu ne gërëm naa ñi ñëpp baal naa leen jullit ñi jaayante ak yow ci suufu garab gi jéggal naa leen ana ban nit la yàlla ne jéggal naa la ana ban nit la yàlla ne yow boo deewee aljanna nga jëm fekk yaa ngi dund à part saxaaba yi ban nit la yaa yi saxaaba yi ñoo tax Serigne Touba xam diine saxaaba yi ñoo tax Serigne Touba nekk jullit ginnaaw yàlla ndax bu leen tamit faatoo saxaaba yi bu leen neexoon croiser les bras toog Aboubacar moo ñëw dajale alquran ci bu njëkk Ousmane ñëw dajale ko deuxième fois saxaaba yi daal di tas dem Afrique dem Europe dem fu ne ba dugg Afrique ba tey Serigne Touba ay maamam mun a jot ci diine moom Serigne Touba mu mun a jot ci diine nga taxaw nga naan kooku noonu lu mu liggéey saxaaba yi liggéey. ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.